الحمد لله الذي خص للإنسان جوهر العقل ليستنبط منه ما تم فيه البيان من القرآن والسنة ليستقيم إلى نور الإسلام. mbokki jullit yi ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni moo jagle doomu aadama sell teg xel ngir mu ciy bàddallu li nga xam ne moom lañu alquran ak sunna indil ngir ñu sukkandiku ci mun a dund suñ diine. ñi ngi julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom mi nga xam ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy tagg ci jikko ju rafet naan ko wa innaka la ala xuluqin azim, sa jikko benn meloon ne moom. kon jaamu yàlla yi arab dafay wax naan boykatu arab bi nee na wa fi laylatin zalmaa yuftaqadul badru. boykatu arab bi nee na soo nekkee ci lëndëm bu metti dañuy soxla weer feeñ fa ba nga mën a xam fi ngay teg sa tànk, te dañuy dund ci jamono joo xam ne jamono ju lëndëm la ndax jikko yi macha allah ñoo yàqu. jikko yi ñoo yàqu, jikko yooyu yàqu woon ñu yebal ay yonent ñu koy defaraat, muy yàquwaat ñu yebal ay yonent ñu koy defaraat ba jikko yi yàq yi nga xamee ni ñoo mujj ci jamono moom lañ yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ngir defar ko. su ko defee doomu aadama ci sellite xelam ci la ñuy sàkku ci moom, ci la islaam di sàkku ci moom pour mu dund ci liñ tuddee nite. islaam dafa bëgg doomu aadama yi dund ci nite, bañ a dund ci dundinu mala. te pour mu dund ci nite mooy mu nekk miftaaxan lil xayr wa mixlaaqan lil shar, mooy pour doomu aadama nekk caabi ji nga xam ne mooy ubbi lépp loo xam ne lu baax la. loolu la ñuy xaar ci moom, nekk caabi joo xam ne mooy tëj lépp loo xam ne lu ñaaw la. loolu nag pour mu am kon il faut ñu indi ay ndénkaane yu ndaw yoo xam ni moom la ñuy dénk doomu aadama mu sàmm ak moom. islaam mi ngi wane ni yow doomu aadama bi ñu ngi bëgg nga nekk koo xam ne ko maandu nga, di ko sellal ci say wax ak ci say jëf, ndax ci sa maandu ci sa wax ak ci sa jëf ci la doomu aadama yi di mën a dund ci jàmm. islaam mi ngi sàkku ci yow nga rafetal ci sa wax ak ci sa jëf ci waxtu wi nga xamee ni yaa ngi wéet wala waxtu wi nga xam ne yaa ngi nekk ci mbooloo. alquran ni wa quulu linnaasi xusna. soo demee bay ekkati sa làmmiñ, islaam nee na nga seet kàddu ga gën a rafet nga ekkati ko. su fekkee kàddu gu ñaaw nar naa am nga noppi bañ a wax. yonent bi sax mi ngi ñaanal ki nga xam na ni su waxee mu am njëriñ mu wax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yal na ko yàlla yërëm. waaye ki nga xam na ni it ni macha allah su noppee mucc mu noppi, yonent bi nee na yal na ko yàlla yërëm, ndax kàddu ak saan la. islaam mi nga oo jullit ngir mu dëggu ci digganteem ak boppam, dëggu ci digganteem ak boroomam, dëggu ci digganteem ak moroomam. islaam nee na lépp loo xam ne yaa ngi ko seq ci sa jëmm fexeel ba dëggu ci. li ngay wax na nekk na jóge sa biir xol, li ngay jëf ci say cër na jóge ci sa biir xol, li nga xam ne moom ngay def bu mu nekk ngistan. kooku mooy dëggu ci sa bopp, waaye nga dëggu ci sa diggante ak sa boroom ba lépp loo xam ne yaa ngi koy def nga xam ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi jàkkaarloog yow te dina la ci régler. kooku ñu ngi koy dénk jullit, waaye ñu ngi dénk jullit ba tey mu nekk koo xam ni dafay dëggu ci digganteem ak environnement, mooy fi muy dund. fexeel ba fi nga xam ne fi ngay dunde na nga fexe ba setal ko, sàmm ko, ñoŋal ko. bokk na ci li nga xam ne islaam ñëw na di ko digle
moo di nit ki nekk koo xam ni ku wóor la. islaam mi ngi sant doomu aadama bi mu nekk koo xam ne ku wóor la ci li nga xame ni moom lañ ko dénk, mu nekk koo xam ni ku mën a muñ la ci natt yi nga xam ni moom la ko yàlla subhanahu wa taala teg. islaam mi nga oo jullit ne na nekk koo xam ne ku fegu la ci jàmbur yi nga xamee ni jotu leen takk, na màndu ci ñoom ci anamu xoolam, na màndu ci ñoom ci anamu jëfanteem. islaam mi ngi sàkku ci jullit mu nekk koo xam ni ku wàcc boppam lay doon ci digganteem ak ay mbokkam, bañ leen woon garaat, bañ leen woon daraja. kooku islaam mi ngi koy sàkku ci mbooloo mi. islaam mi ngi sàkku ci jullit mu nekk koo xam ne ku tabe la, alal mu fexe ba di ko jukki, di ci def ci wàllu yàlla, di ci jukki, di ci def ci njabootam, di ci jukki, di ci def ci jullit ñi. islaam mi nga oo jullit pour mu nekk njàmbaar ci lépp loo xam ne diine oote na ko, lépp loo xam ne diine oote na ko nga xam ne luy defar la. islaam nee na nit ki bu mu ci yox-yoxi, na ci wane fitam, na ci wane dooleem. islaam mi nga oo nit ki ci wàllu set, mu raxas xolam ba mu set, waaye nay raxas jëmmam, waaye nay raxas li ko wër. maanaam islaam dafa oote cet ci xol, oote cet ci yaram, oote cet ci place bi nga xam ne fa nga nekk, ndax cet dafa bokk ci nga xam ne dafay mottali diine. islaam mi nga oo jullit pour mu nekk koo xam ne ku lewet lay doon ci ki nga xam ne moom moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole ci quwa, moo ko ëpp doole ci man-man, moo ko ëpp doole ci kàttan. yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci ñaax pour ñu jël turam bi nga xam ne moom lañ tuddee latiif, ñu jëfandikoo ko, mooy ñu nekk ñu ñeewent, nekk ñu am yërmande ci ñi nga xam ne ñu ñoo leen ëpp doole. mi ngoog islaam mi nga oote pour nit ki nga xam ne jullit la mu nekk koo xam ni dafay sellal te yàlla tax. lépp loo xam ne mi ngi koy def na ko sellal ko ci wàllu yéene, sellal ko ci wàllu jëfin. loolu islaam mi ngi ciy oote pour ñu jàppalante ci. islaam mi nga oo jullit pour mu nekk di dimbalante ak moroomu jullitam, ak rab yi, ak fi mu dëkk, ci mu jàppalante ak ñoom ci wàllu diine, ci lépp loo xam ne aajo woon nañ ko. islaam mi nga oo jullit ni ko nay def lu rafet ci képp koo xam ne mi ngi jëm def ci lu ñaaw jëme ko ci moom. maanaam islaam nee na bul toppante lu ñaaw, waaye na nga fexe bay toppante yiw. islaam mi nga oo jullit ni ko del diglu lu baax te tere lu bon. foo fekk lu baax nga xam ne soo ko waxee mu am njëriñ, islaam nee na nga ko wax bu ca noppi. lépp loo gis muy safaan nga gis ni soo ci noppee mu yàq, nee na nga ci wax. neen yàlla subhanahu wa taala nee na loolu leen rawee yeneen xeet yi. yeneen xeet yi dañ doon tànqamlu ci koo xam ni mi ngi def lu ñaaw, duñ encouragé kii def lu rafet. yàlla subhanahu wa taala ni xeetu Muhammad leen rawee yeneen xeet yi mooy ñoom mënuñ tànqamlu loo xam ni lu ñaaw la dañ koy corriger, waaye mënuñ noppi ci loo xam ne lu rafet la dañ koy encouragé. kon islaam mi ngi oote ci lépp loo xam ne lu rafet la mi ngi ciy oote di ci encouragé doomu aadama yi. lépp loo xam ne lu ñaaw la mu fexe ba découragé leen ci. islaam mi ngi oo jullit ci mu nekk ku set dënn, maanaam na raxas xolam ci lépp loo xam ne keñaan la ak mbokki keñaan. lu demee ni ki jëw, lu demee ni ki siis,
lu demee ni ki soxor yooyu islaam mi ngi oote pour doomu aadama bu nekk jullit bu nekk na ci raxas xolam. islaam mi ngi oo doomu aadama bi pour nay jëfandikoo ay waxtoom ci lépp lu am njëriñ bañ ko bàyyi mu jàll, ndax minute bi jàll dootu dellusi, heure bi jàll dootu dellusi, semaine bi jàll dootu dellusi, weer bi jàll dootu dellusi, at mi jàll dootu dellusi. moo tax léeg-léeg da ngay gis suñ mbokk yi di feetu 24 di passé, di feetu 31 di passé, di taali pétard, di fecc, di tëb, di dal, di organiser ay po, te fekk na dañu yëgul ni at mu wàññeeku ci seen dund la. waxtu woo xamee ni at dee na rek mooy at wàññeeku na si dund, xamal ni loolu war nga koy bàyyi xel, xam ni at bu jàll rek yaa ngi gën a jege sa dee, yaa ngi gën a ndax nga seet ndax li nga yor su la dee bettoon léegi doy na wala doyul. islaam mi ngi oo doomu aadama bi pour muy bàyyi xel di waaru ci xew catastrophe yi nga xam ne mi ngi xew ci jamono, warul jàll rek nga noppi ci. soo déggee ñu ni réew nangam amuñ jàmm, ña ngi ca xeex, yow di war nga mën a xam tollare, ndax ñoom fitna gañ nekk yow bëgg nga fekk seet ci yow, te jàmm jooju yow yaa ko war a mën a suuxat. kenn ku nekk su gëmee ni moo war a def jàmm am ci réew mi, waaye kenn ku nekk su mattu ci sa wetu morom rek musiba am. moo tax yi ngi xew nga xam ni dafay tax ñuy rendi doomu aadama liñ gis Congo, yaakaar naa ni Congo la, ñi nga xam ne dañ daan rey doomu aadama yi ñoom lañ dajale daal di leen rey. bi ñu leen dajalee nag jooy nañ, wequ nañ, saalit nañ ba, waaye il faut ñu mosal leen wextanu dee ba ñi nga xam ne dañoo jàpp ni reyaate métier la ñu mun ci waaroo war si mën a dellu gannaaw. kon moo tax islaam ni dañuy waaru ci yi nga xam ne mooy xew ci jamono. su ko defee melokaan yi nga xam ni moom lañ doon wax nii, su ko defee moo ñuy musal ci yiñ tuddee caaxaani ñi nga xam ni gi duggoon ci islaam, si nga xam ni seen lépp caaxaan yépp mi ngi nekkoon naan sàngara, mi ngi nekkoon topp jigéen ñi, mi ngi nekkoon fo. yooyu islaam dafa ñëw pour dagg suñu digganteeg loolu la, xam ne ay responsable lañ, ñaari dund lañ am, ñu bañ a topp ñooñu nga xam ne duggoon ci islaam lañ gëm ca po, lañ gëm ca bànneex, ñu fexe ba sori ko. waaye islaam dafa ñëw pour dagg suñu digganteeg ñu tuddee buusiya yi nga xam ne moom lañ doon def ci istinaat, nga xam ne moom la ñuy fent, nga xam ne fent yooyu nekkul ci loo xam ni jikkoo ngi ci. islaam nee na nañ ko daw. waaye islaam nee na buñ topp it ñu tuddee chrétien ci wëlbatiku liñ tuddee ruhbaaniya, wàllu làbbewu, bañ a takk soxna, bañ a am doom, kooku it islaam daf ñu koy tere. kon yii mooy yoonu islaam bu mucc boo xam ni bi mu ñëwee nii lañu islaam tegale ni melokaan yii la bëgg doomu aadama bi ngànnaayoo ko. kenn ku nekk su ko ngànnaayoo rek jàmm am, xol bu rafet am, dëkkandoo am. kon loolu moo nekkoon xutba bu njëkk bi nga xamee ni moo nekk xutbay tey, nga xam ne mooy melokaan yi nga xam ni moom la islaam di ñaan jullit bi pour mu jikkoo ko. su ñëwee ci ñaareelu xutba bi da ngay gis ni su fekkee doomu aadama dafa nekk, moom la ñu wax ni moom mooy caabi ji ubbi mbaax, waaye moom mooy caabi ji ubbi mbon. kon caabi ji nga xam ne mooy ubbi mbon nag, li muy njëkk ubbi ci ki nga xam ni fas yéenewul baax mooy dafay tëj xolam ba xol ba du recevoir yërmande, du am yërmande, du seet lu yàlla bëgg, du seet lu yonent bi bëgg, du seet lu diine islam bëgg. waaye noonu la tëje bëtam ba du mën a gis loo xam ne lu baax la wala luy defar. waaye noonu lay tëje noppam ba du déglu loo xam ne moo koy génn ci wuute gi nga xam ne moom la nekk. su ko defee ki nga xam ni bëtam dafa tëju, noppam sakk, gémmiñam lu ci lu baax, kooku dañ koy comparer ak mala, wala ba nga xam ne moom moo yées mala. ndax li tax mu yées mala dafa amul xel, mën nañ ko tolérer, ndax moom dañ ko bindul pour mu ciy xalaat ak di ci jéem a gëstu. waaye moom dañ ko defal occasion boo xam ne macha allah pour mu mun see gëstu mu tudd xel. kon doomu aadama su weddee yàlla rek
kon dañuy gis ni commencé naa tooñ yàlla tooñ nag ñetti xaaj la dafa am tooñ bu mag a mag boo xam ni kenn ku nekk war na koo moytu am tooñ boo xam ne moo nekk ci digg bi nga xam ne nit ki itam ba tey war na ko moytu waaye ba léegi gën a rëy am tooñ boo xam ne tooñ bu ndaw la islaam noonu la séddalee xeetu tooñ yi nee na tooñ bu mag a mag suñ ko waxee mooy weddi yàlla subhanahu wa taala loolu yàlla subhanahu wa taala moo ñu koy junj ci alquranu karim ci suratu baqara ci verset 2-4 yàlla subhanahu wa taala ni wal kaafiruuna humu zalimun wal kaafiruuna yéefar yi hum ñoom azalimoon ñooy tekk mën a tooñ parce que seen jëfin ak seen waxin ak seen comportement faale wuñ ci doomu aadama faale wuñ ci keneen waaw képp koo xam ne bàyyi woo xel yàlla kon mbonte gu nekk mën nga ko liggéey yàlla subhanahu wa taala ni ñooñu tooñkat yooyu ñëw féete kaw ñëpp ñoo gën a mën a tooñ ñëpp mooy ñi nga xam ni dañoo weddi yàlla wal kaafiruuna ñi nga xam ne dañ maa weddi man yàlla ginnaaw bi ma leen bindee asamaan juróom-ñaar bindal leen suuful juróom-ñaar filtré leen ngelaw li da may leen dund di leen saxalal suñ jiwee di leen ñoral su fekkee nga xam ni sax na ñu weddi ma ni man aw ma yàlla subhanahu wa taala nee na ñooñu ñooy tooñkat yi nga xam ñoo gën a rëy ñoo gën a màgg ci wuy tooñ yi tooñ bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi mooy tooñ goo xam ni da ngay violer loi bi nga xamee ni mooy régime bi nga xamee ni ci ngiy dund lu demee ni ki fii ñu ni force bii su verte taxawee su verte génnee jàll su jaune taxawee ralentir su rouge taxawee taxawal yow nga ñëw faale woo loolu rouge ñëw ci yow rek nga daldi avancer tombeek verte taxaw na fa nga mbëkk doomu aadama wala nga fiir ko wala nga yàq ay mbiram kooku tooñ la mooy tooñ bi nga xam ne mi ngi ci diggante bi mooy tooñ bi nga xam ni sa administration moo ko teg ay loi yooyu loi nga xam ne moom lañ teg da ngay fexe ba moytu koo jëlgati moo tax ñoom préparé nañ seen bopp seen i kaso préparé nañ seen bopp seen i avocat préparé nañ seen bopp seen i tribunaux mi ngoog kooku mooy tooñ bi nga xam ni moo nekk ci diggante bi am nag tooñ kooku yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy junj ci biir alquran ni yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum nee na yéen ñi nga xam ne nee ngeen gëm maa ngi leen di digal lépp lu ma wax déglu leen ko te topp ko waaye lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko digalit déglu leen ko te topp ko waaye ñi nga xam ne ñoo leen yilifit nga xam ne dañoo teg loo xam ne mooy organiser société bi luñ leen digal nañ ko déglu te topp ko kooku mooy ñaareelu tooñ bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi bi nga xam ne nag mooy tooñ bu ndaw bi mooy tooñ koo xam ne nit ki moo tooñ boppam dem li ko yàlla aaye mu koy def yàlla subhanahu wa taala ni la bul naan sàngara nga naan sàngara yàlla subhanahu wa taala ni bul tuxu yamba nga tuxu yamba yàlla subhanahu wa taala ni bul tooñ nga sa morom nga tooñ sa morom yooyu nga xam ni da nga ko teg sa bopp muy ay loraange yoo xam ne dafay delsi ci yow kooku mooy tooñ bu ndaw bi su ko defee tooñ googu nag mooy tooñ boo xam ni yàlla subhanahu wa taala nee na pare na pour nit ki su fekkee tuub na dina ko nangul tuub su fekkee nga xam ne dëggu na ci tuub bi loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci sourate Nisa ci verset 110 mu ne wa man ya'mal suu'an aw yazlim nafsuhu summa yastaghfirillaha yajidillahu ghafuran rahiman yàlla subhanahu wa taala ni wa man ya'mal suu'an képp koo xam ni def na lu ñaaw aw yazlim nafsuhu te mooy mu tooñ boppam summa yastaghfirillaha mu jéggalu yàlla subhanahu wa taala nee na yajidillahu dina fekk yàlla day ghafuran muy ku mën a jéggale rahiman di ko am yërmande kon ñetti façon tooñ yooyu la ñu islam indil nii ku ci nekk nañ ko moytu ndax benn baaxu ci tooñ gu mag tooñ gu digg doomu ak tooñ nga xam ne mi ngi ci suuf kon lii moo nekkoon xutba tey wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine.